من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. mbokk jullit yi mbokk taalibe yi ginnaaw bi ñu sant yàlla julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam sangu sangi yi ngi nuyu ñëpp te di leen baalu àq te di leen baal di ñaan yàlla subhanahu wa taala yàlla defal nu jàmmi àdduna ak jàmmi alaxira yi jiral ci nuyoo bi kilifa gi nu jaboote tabarakallahu ak mboolem auditeurs yi di gërëm itam ñi nga xam ne waxtaan bi passé wax dëgg yàlla ñi ngi doon bàyyi xel ku ñuy wax Papa Diop ci yàbbatil gën ko xam ci Pam Nday ñi ngi koy nuyu di ko ziyaara di ko balaq te di ko bal di nuyu itam bu baax suñu kilifa gi fi jaboote Serigne Jaga Diop ak njaboot gi seen mbokk seen xarit Boubacar Sy moo na ci wàllu xarale gi ànd ko seen mbokkum taalibe Mbay Jaay bu Mbajaar ginnaaw bi ñu sant yàlla nag julli Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam géeru géer ñi ñu ngi nuyu sunu impaañ ak sunu kër nijaay Serigne Mbay Njaay ca Pikine étoile suñu impaañ Fati Fall soxna Yaasin Njaay tabarakallahu soxna Nowe Fall di ñaanal soxna Ummi yàlla na yàlla xare ko aljana maa mu duggee ca xale yi damay wax Mbay nga Moodu rek Amadou Mansour ndax mu leen limi émission bi jeex dañu am tuuti tardement waaye lépp xewal rek la di ñaanal suñu nijaay mu yàgg fi lool ak njaboot gi ñu ñaanal suñu nijaay Ablaye moom itam ñu ngi koy ñaan mu yàgg fi lool ak soxna Wali suñu impaañ ba ca des sàlla ndeysaan ñaan Alhaji Baara mi nga xam ne mooy xalifa suñu maam Cheikh Ibrahima Ndumbe radiyallahu anhu nekk ca Malika di chef de quartier mu yàgg fi lool ak njaboot gi yëpp mbokk yi tey itam ci makaarimul axlaaq muy jikko yi tey ne noo ngi tàggu topp kon ànd ak yéen ci li nga xam ne moo di ndénkaane lan mooy ndénkaane kan lañu war a dénk ak li nga digee ak sa borom tabaraka wa taala ci lim la dénk waaye itam li nga digee ak doomu aadama yi ak lañ la dénk mooy lu tax léegi jamono bi kenn wóolatul kenn te ndénkaande yi ginnaaw bi nga dénkee sa borom tabaraka wa taala ci jëfin wa waaye itam doomu aadama lam la dénk xam nga borom bi tabaraka wa taala day moo bind doomu aadama wàcce ko ci suuf waaye nag jëkk bind ki nga xam ne mooy Adama alayhi salaatu wa salaam teg ca Hawa bi mu defee loolu lépp ak fa ñu jaar comme boobu taxunoo jóg dañ ci ñëw beneen mu wàcce leen ci kaw suuf waaye premier contrat ba day mooy la mu wax rek baada auzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi arrahmani rahim alastu bi rabbikum xaaloo lu mu tëdd belle ndax duma seen borom ñu ne kay waaye nag mu wàcceenu ci ay giir ak ay doomu aadama yoo xam ne dañu wuutante ci làkk dañu wuutante ci am melo waaye dañu wuutante ci ay jëf waaye loolu tax mu leen nag wàcce li nga xam ne tabarakallahu moo di nag dëggam gi nga xam ne daf ko tël ci li nga xam ne moo di ndénkaane te tey doomu aadama yi
am na ñu ko respecté mais kenn am respecté lu ko dem na ba ci doomu aadama yi nga xam ne yaa ngi dëkk ak doomu aadama ci biir kër gi mu jël alalam jox la jël ay kàddoom jox la ne la man dong ak yow dong yàlla dong ndax yaay sama xarit ey bu la fekkee fukki xarit danga naan Matar Diop diw de moom wax nangam waaye na yem sunu diggante Matar Diop wax Masamba Njaay ne ko ma diw de ma ko nettali na yem sunu diggante mais kon ana ndénkaan ana ndénkaan barki démb la ma ko waxoon waaye bëgguma kenn yëg ko démb dama gis suñu benn doomu nijaay ku ñu wax Alxaaji Mbay Penda Njaay ca Mbajaar am ku ko jox xaalis ne ko man de bu ma diw nee joxal ma diw fekk gisuma diw de duma ko jox waaye comme dangaa ñëw ne diw ma boole xaaral ma woo kooku est-ce que gars yi defati nañ lool muy suñ benn tabaarakallaahu a léegi gis ku mel ne aussi ya banday man naa dégg ngay wax rek ndeysaan mu ñëw nag jiitu la ci waaye ana dëgg ana ko wér tey da ngay jël sa alal jox ko doomu aadama yaakaar ci moom wóolu ko lool muy def ay pexe rek def ay pexe ba nga ñàkk alal ja ngeen dem ci yoon boo moytuwul da ngay ñàkk man bi tu tànk may gis koo xam ne mas na luye doomu aadama gam ko luye dem ba mu yàgg mu yéegantee ak moom di wàccente ak moom mi wane ne moom kër gi mbokk jullit yi mbokkul islam kon kay ana dëgg kon yow mi nga xam ne tabarakallahu sunu borom tabaraka wa taala jox na la ku dëgg yonent bi alayhi salaatu wa salaam wayam yëpp bi ci gën a tabarakallahu nga xam ne nit ñi gën nañ ko fonk mag ñi buñ daan bind moom la ñuy gën a bindee mooy baatu alhamin boobu demal ci mbindu maam Serigne Touba radiyallahu anhu mbindu maam Serigne Touba radiyallahu anhu mbindum sun maam Serigne Touba radiyallahu anhu Soxna Jaara Boubacar gis nga yonent bi alayhi salaatu wa salaam demal ci bindu maam Serigne Touba radiyallahu anhu bam koy tagg day baatul lamin boobu mu woy nga gis mu naan shuur al amin maa al amin fawqa al amin li asiyay dafa jëfandikoo baatu wóolu Serigne Touba radiyallahu anhu nee na shoore rañaan na ñu ne Xaadimu Rasul kan moo rañaan mu ne alamiinu ku ñu wóolu ka rañaan na ma alamin ànd ak ku ñu wóolu ka fawqa alamin ci kaw ku ñu wóolu ka shoore alamin ma alamin fawqa alamin yes kon baatu al amin boobu ci kóolite gi nga xam ne am na ci doomu aadama yi dafa daal taxawaat foofu kon soorel amin ma al amin ku ñu wóolu ko ànd naa ku ñu wóolu ko parce que yàlla bu wóoluwul woon alburaax du jël alburaax di ko jëmale ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaye su wóoluwul woon Jibril du jël Jibril di ko yóolu ci yonent yàlla Muhammad mi mu wóolu waaye ñoom ñëpp dañoo wëlbati ko wóolu sunu borom tabaraka wa taala moo tax mu andi baatu li asyaay
mbokk yi bu ñu demee ba tey koo dénk saw nag koo dénk sa alal koo dénk sa leneen wallahi alazim sa xel du dal lan moo tax sa xel du dal jàpp nga ne doomu aadama ki dina la nax waaye su boobaa ana dëgg su boobaa ana doomu aadama ñu nuyu suñu mbokk Cheikh Tidiane Diop koor gee ko jàpp nag ndeysaan wa alu Cheikh ndeysaan Cheikh koor gi jàpp na ko bu baax a baax ndeysaan moom Pape Diop Pam Ndeye la ca yàbbutin waaye Cheikh Tidiane bu fekkee ne nit ki boo ko wóoloo mu war la mais ana tey lan la qualité di mel sa maam Seydil Hadji Malick radiyallahu anhu nee na suñu demee ba mujj jamono teen day tiim teen sotti ci teen dëkkal mag ñi teen day tiim teen sotti ci teen ñu ne Maodo lu tax mu ne ñaari njàngit la am bu njëkk bi da ngay bokk nit ki ndey ak baay doo ko wóolu nga jéggi ko dem jox ko keneen lu ko waral mooy ñàkk jubóote ñu ne bu ñaareel bi mooy da ngay bokkal nit ki ndey ak baay war koo dimbali dem joxaat keneen kon ana tey ndimbalante ci kan wóoluti ana ñun tey ñeme woo dox sax ci àll bi ndax ñàkk qualité yéen ñi nga xam ne yàlla dogal yéen ci wàllu sécurité bi yàlla sàmm leen ak ñi ngeen di sàmm parce que bu ngeen yéen takk der yi bu leen sàmmwul waaye ba du ngeen tala sàmm kenn kon yàlla sàmm leen ak seen i njiit kon dama ne adduna bi ñàkk kersa ñàkk wóolante bi fi nekk mooy jukko yi moo yàqu makaarimal axlaq bi jukko rafet yëkkati way tuuti incha allah ñëw ci sunu buuri adduna yi rek ci mag ñi fi jàlloon daañu la nettali ne am na benn buur boo xam ne kenn musu ko mën a rey kenn musu ko mënal dara mais lan moo tax ndeysaan ñu rey ko ñu ne benn soxnaam sim gënoon a yaakaar soxnaam sim gënoon a wóolu moom la jox secret ba ko gaayee naxee mu jox leen secret ba ñu rey ko parce que bam nel ne su ngeen jëlee balu xànjar wala xaalis fanaalal ko ci mbàqu mbaam buñ ko tiiree mu dee kon mbokk yi ana kon tey kóolite ana ko yaakaar tey dénk ko sa bopp léeg-léeg nga ma gis doomu aadama dénk la dara nga luwal ko maam Seydi Hadji Malick radiyallahu anhu nee na Boubacar bi nag moo jafe Seydi Hadji Malick nee na boo jóge woon Louga di dem Mbajaar wala Ngumba wala ngay dem tey Yàbbutil Jóob ñu jox la benn junni bu kenn boo xamee dafa nekk weccet nga taseeg benn waay muy wecceeku nga wecci ko da ngaa wor allahu akbar ana ñun tey ci loolu ana ñun tey ci loolu mbokk yi ana ñun tey ci loolu léegi itam nga ndenkaan nag fu ne la ñëw mag ñi bu jëkkoon buñ daan génn àdduna dañuy xool ki ñu gën a yaakaar mu ñëw ñu ne ko ñun de yaakaar tunu soreti su ma jógee àdduna nañ def lii nañu def laa ay tabarakallah boo mel ni maam Bada rek ca kër Mbay Seyna boo fi jógee rek mu ne xaalis bépp man la ko dénkoon wala Modou mi kon Sénégal nanu delluwaat ci yaraat ci jukko yi ñu mën di wóolonte ci sunu biir waaye kenn wóolatul kenn parce que koo yaakaar moo la
sama xarit ba Alaaji Fay yal na ko yàlla may wér étoile 2000 mais jamono tey jii niil koo ci yaakaar mu wóor koo ci wóolu ñaare mu wóor wax na dëgg wax na dëgg am na koo xamee tey da ngay am ci moom ay secret bëgg ko lool te gëmu la xoola yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi mu rañaanee wallaay xarit bu mbaax ne Abubakrin lay mel yonent bi alayhi salaatu wa salaam rañaan na comme ni ma la ko waxee léegi ci Serigne Touba radiyallahu anhu nam ko nettalee gars yi ñëw fekk Abubakrin mu toog ci penc mi dina ko laa ilaaha illallah xam nga Sénégal ba laa mën a nax te ñëw na ay sa waaja dégg nga ko de ku la ne ay sa waaja rek tojol noppi ba daanu ci kawam na ta wax jàmm yow de sa waaji mu ne ko loolu la ma sa wax ngeen gëm ko waaye tey waxam ju rëy ji di doo ko gëm mu ne leen bu dee moo ko wax dégg nga wax bi de daf ne leen bu dee moo ko wax waaye am na ñoo xam ne si boo ñëwee ne seen waaje la mu wax dañ naan lu mu wax cheikh na Abubakar Sadiq radiyallahu anhu ñu ne ko nee na dem na Baytul Maqdis dem na Baytul Maqdis gise naag boroomam dem na Medina dem na fu ne mu ne bu dee moo ko wax ñu ñëw yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñëpp toog ñu ne ko yow day bi ngi mel ne ma fanaan Louga rek ma ne dem naa Casamance dem ci guddi gi del si waxuma la Casamance mais Ndar gi rek dox naa Ndar del si gone léegi sax mën ñoo dox sax ngumba ngeewul ak léegi ñëw 20 kilomètres ñu ne ko yow day bu lee dem nga Casamance comme man mi musuma dem Casamance ci dugg oto te fan wàccoon conférence la ba conférence ba tase leen ñibbisi kon tabarakallahu kon xam nga man la ma fa xam bariwul ñu naan ko béréb sàngam nu mel muy leeral béréb sàngam bu doon Louga ñu ne place Yacine boobu nu mel nga ne ah may ci dëkk ba marché central bu mu nekk ñu ngi ci dëkk ba ñu ne waaw service yi moom fu mu gën a bare nga ne boo jógee gouvernance jëm garage Dakar de bari na ay service ñu leen tey hôpital régional fu mu nekk nga ne ah boo taxawee garage boo ne hôpital ñu ne ma nga ne te fekk ma mënul si ñëw Louga mais taxul gars yi gëm ko mais su fekkee ne yow tey da nga jël sa alal tey jël ko dénk ko benn waay sama benn xarit mi ngi may dégg joxe na téeméeri nag ak ñaar fukk wala fanweer dama xamul lu ma ci waxati ñaar fukk la wala fanweer la ñaari weer lañ dawal waaj ñëw ne ko fanweer nag a ji des ana kóolu nekk sa soxna ci biir kër gi wóolu-wuloo ko bu jant soo bu demee bitig ba yaa ngay lijjanti la fay def su fa yàggee rek taxul ñuy wax ana kóolite tey sa borom kër bu doxee ba ñëw bu ne salaamaaleykum nga ne ko foo nekkoon reer ji fa ana kóolite mbokk yi nanu wóolonte tey yàlla tax te na xam ne wa usila ma fi sudur li ci dënn yàlla rek moo ko xam waaw moo tax maam Cheikh Ibrahima Fall Babil Mouridine lan moo tax bi mu ñëwee Ndar ku mu yalwaan doo ko jox dara sol ga mu solo tax wóoluwuñu ko waaye ba mu solee yére yu baax gars yi wóolu ko lu ñu ko jox mu sot ci yére yi ñu wax ko mu ne yére ngeen teral moom ngeen wóolu mu yëkkati way tuuti incha allah
fa am genn góor goo xamee tabarakallahu góor gi dafa am kóllëre lool am benn magam mu wóolu ko lool muy bëgg a faatu mu wóolu mag ji mu ne ko dénk naa la sama doom ji te nag ma ko téyel mu ne ko insha allahu lu ma ca man dinaa ko def mu jël xaalis bu bari lool ne ko bis bu eggee ba nit ñi di ko soxla woo ci kattanam ak dooleem nang ko jox te nga ñaan yàlla musal ko ci pexem noonu ñu dem ay at rek góor gi faatu yàlla may doom ji xam-xam boo xam ne yéem na lool bari na lool jaaxal na doomu aadama yi lool ci saahir ak baatin waaye dëkk nag doomu aadama joo xam ne ak a añaan ak a soxor te yonent bi alayhi salaatu wasalaam de moo ne iyaakumul hasadu fa inna al hasadu yakul hasanati kama takul narata sawara dafay lekk jëf ju bon jëf ju baax kon dafay lekk jëf ju baax ni matt di lekke sawara ni mi lekke mat sawara ni mi lekke mat mu dem ne buur dey sa nguur gi de boo bëggee mu sax da ngay wut bopp yuru foore ju ndaw xëy na bu ko ne ju mag man naa am mu ne ko kon nañ la rey mu ne ko fan laa koy jëlee mu ne ko diw de borom xam-xam la te li ñu wax lépp mi ngi ci moom pour yebal soldaar yi ne leen kon préparé leen na ngeen ma ko boomal mu laaj ko naka lay dem mu ne ko waxtu wu ne day am na kóllëre baayam boo xam ne ngoon gu ne dana fa dem seeti ko boo fa jógee tam dana am feneen fu muy dem man nag damaa xamul lum si ak baayam waaye daal xam naa ne daal kóllëre baayam boobu daal kóllëre la yàpp benn bis armée wu ba jekk jël seeni ngànnaay ak seeni pexe waa ji ngoon jot rek mu takk fasam ne mi ngi seeti wóllëre baayam boobu ndax baayam da ko dénkoon kóllëre xamul sax li alal ji ko bàyyi bi dénk ba mu waree fasam rëppatal bi mu ñëwee ba bàyyam fi mu daan toog ak xaritu bàyyam boobu mu wàcc ko fas wi pour dafa barkeelu rek fas wa rëcc waa ji nga xam ne waxoon na gars yi bu waree fas wa tiire leen ko waa ji yaakaar ne dañoo tiire waa ji mu war fas wu ci buur gars yi fetal ko mu dee innama a'malu binniyati wa innama li kulli amrin ma nawa waaye baat ba ca wolof wax nag man d'accorduma ci mooy yéene néeg la d'accorduma ci nee bi Mansour Ndiaye mën na ci dugg fanaan fi Jóga Ndiaye fanaan fi keneen fanaan fi anamu léegi mu jub gaay rek gaay fetal ko ñu yéen yóbbu ci buur ñu xool ko muy waaje buur ne daal moom lii jaaxal na ko lool dana dem laaj yi lan moo ko waral yónnee gaay dem comme waxoon na ko wëllëre bàyyim ba mu dem fekk fa waaji toog mu nuyonteeg moom bu baax ñu ne ko buur day moo la soxla woon naa buur day ku mu woolu wuyu ndax da ngeen ma may ma deesoog sama wëllëre baay bi ñu ne ko loolu kay garaawul comme nangu nga dem kay
dugg ci néeg bi mu ne ko ah buur de ñaare ku mu wootalee rey mu ne ko du la rey de ndax sa baay de joxoon na ma ndénkaan loo xam ne musuma ci yàq dara te wallaay bis ba danga ko jël si demal wante gaa yi ñëw ci buur mu ne ko tabaarakallaahu nuyonteeg moom ne ko man day dañ ma waxoon ne sa nguur gi day yuuru wala borom xam-xam bu ndaw moo ko def mu ne ko ah man day bàyyi bu fekkee ne boo jëlee sama yuur sa nguur gi dana continuer jëlal sama yuur mu ne ko dee loolu taxumaa jóg xamoon nga diwa mu ne ko waaw mu ne ko moom day moomu ko digaloon waaye moom dañ koo fetal mu ne ko mu wagas loxo bi mu ne ko xoolal lii mu ne ko ba may gone la ma lakkoon mu yëkkati alal ju bari jox ko da ko foo jëm yàlla na fa yiw yàlla jëm mu del si wëllëre baay bi nettali ko lépp wëllëre baay bi ne ko sa baay de lii la ma waxoon yëkkati alal jën jox ko waaye waajee gore mu ne ko baay alal ji ma sama baay joxoon mu leew ma doom ak alal ji nga xam ne buur coono mu leew ma doom ak saa bopp yëpp jëppal naa la ko bis ki tey loolu neex jëfandikoo mbokk ci mbokk taalibe yi xam naa Boubacar téléphone bi de amoon na ay jafe-jafe bu fekkee ne jàpp ni lu ubbi bu fekkee ne jàpp ni kul nag lu continuer ci waxtaan wi ndax ñaari fan yëpp mun ñu woon a dugg ci téléphone bi ci 33 967 43 00 Boubacar yi tuma tuuti siyaar bu baax a baax soxna Awa Ndiaye ca Thiamène maa ngi koy nuyu soxna Fatou Gueye ca Colom Fall maa ngi koy nuyu ak njabootu ba Ali Fall yëpp tabarakallahu di nuyu itam baax a baax waa ngay ngay yëpp soxna Ndioba Ndiaye ca Ngàjji Sarr ak xali baay Baba ñu ngi leen di nuyu salaamaaleykum. waaleykum salaam. tey de maamu ngi yéen laa jëkk a jot maa ngi lay ziar. di lay delloo ziar baax. lay dëgg la Guèye. di la ñaanal mu fi ànd ak xéwal. allahumma amin Guèye. yal na yàlla yokk sa xam-xam. allahumma amin Guèye. yàlla yokk sa teraanga. dëgg la. yàlla sàmmal la sa njaboot. amin amin boole Guèye. la koog askan yëpp. amin Guèye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. dëgg la Guèye. ñu ngi lay ziar baax ci bisu àjjuma bi. wallaay dëgg la Guèye. di ziare suñu Baye Manta Diop ca Udane. ca Udane mu baax na dëgg la. ñu ngi koy ziar baax fekk dañoo demoon kër Gunta benn rob bu fa amoon tubaarkalla. dëgg la ak ñu teewoon ci rob bi yëpp yal na yàlla fay leen ñu. amin yàlla ko yàlla xalaat ziar suñu Baye Bàcc Diop. dëgg ñu la ngi koy ziar baax ak El Hadj Makoumba Diop ñu ngi koy ziar baax a baax. dëgg la. yal na yàlla dolli sa jàmm dolli say xewal ci barke weeru koor wu tedd wi. wallaay dëgg la. ci doole yan tamit te boole ñu ko doon askan wi. baax na jërëjëf ñu ngi lay teewlu. jërëjëf maam Amar Gueye ñu ngi koy nuyu di ku baax ku am kóllëre ku baax itte lool mbokk moom mu ñuy wax ci kër Ngunta xamaguñ ko waaye yàlla na ko yàlla xare aljana di ko jàll suñu jigéen Lumbe Fall ñu koy siyaar baax ak ñu waa kër Baali yëpp ñu ngi leen di nuyu soxna Aram Diop ci kër Mbay Safi maa Kumba Diop gis nga bokk na ci nit ñi li tax kenn wóolatul kenn waaye dafay ñëw sol yëre yoo xam ne macha allah nga yaakaar ni ku baax la fekk day wallahi la ca xol ba trian rek moo ko wax bu nu demee ba sa téléphone bi ku la woy yaa ngi xalaat gaa yi nax la soo demee ba tabarka oto bi boo ci duggee yaa ngi yaakaar ñu agressé la waaye bu ñu demee ba tey bu ñu sàccee doomu aadama buñ ko toppee ka gën a jege ca lay feeñe mais ana adduna bi tey ana kóolite tey 33 967 43 00 kenn wóolatul kenn wallahi ñi doon baax ba léegi mi ngi baax
moo tax Seydi Mouhamadul Moustapha Sy al murshidul aam nee na taw bi doon taw góor yi yàlla yi ba léegi mi ngi taw mën na ana ndab lu ko dégg waaye wallahi ñi baax am na ñoo xam ne sama benn xarit ku ñu wax Fadal Ba salaamaaleykum ca bëri salaamaaleykum salaamaaleykum. aleykum salaam. ku baax ko kan la. Modou Sall Paxa. ah Sall ñu ngi lay ziar. Ndiaye naa def. ana waa Paxa. ñu ngi si jàmm alhamdulilah. yaa ngi déglu waxtaan wi. yaa ngi koy déglu kay bu baax. ah kóolite léegi jafetul. ajjuma jërë maa ngi lay déglu waaye damaa yaakaar na sax ci naat la rek. wallaay dëgg la. waaw mi ngi jàmm bu baax. ñu sant yàlla ba alhamdulilah. ñu ngi leen siyaare. moom kay bis bëri na am ba mu des samedi ak dimanche. ah. diiru koor gi waaw. ah kon alhamdulilah baax na. waaye wallaay dëgg la. ay gars ñu ngi leen siyaar bu baax di leen baal àq di leen baal. dëgg la. di nuyu auditeurs yëpp. dëgg la. di rafetlu waxtaan wi wax dëgg yàlla. wallaay ana sëñ Baye ak sëñ Modou Fall. ñu ngi ci jàmm. Baye Dame Sall dëgg la. lépp ngi ci jàmm. dëgg la. alhamdulilah. jërëjëf jërëjëf. baax na jërëjëf dama doon siyaare rek. ah Al Mourchid maa ngi lay ziar bu baax jërëjëf. ah Modou Sall maa ngi koy nuyu di nuyu waa Paxa yëpp tabarakallahu di waa Mbengeen di waa Ndaam xam suñu kër maam ah maam Dumbe Daam tabarakallahu mu jur maam Brahma foofu la fekk baax jur suma waajur wu jigéen kon Modou Sall bu fekkee ne yow tey tabarakallahu boo amoon tey sa oto bi gën a baax nga jox ko benn waay ne ko dawalal ma suba ba ngoon ma ngi dem ca maaman yaag xaatimkat yaag ngir lan fexe ba tëkk salaamaaleykum allo waa dem na fexe ba wëlbati sam xel nga may ko oto ba wala tey bu la ko di joxee ka nga gënoon a yaakaar ma ngay dem fere pour nañ la dàq mais ana qualité tey mbokk yi 33 967 43 00 tabarakallahu Boubacar wallahi doy na war doom wóolootul baay lum liggéey jox baay lekk baay wóolootul doom bu tegee xaalis ci kër gi sax ma yaakaar doom jim jur sàcc ko mais ana àdduna tey te lii lépp moo fi am waaye foofu toujours ma joxe ci benn exemple bàyyi leen jël xaaj ko teg ci salaamaaleykum allo. salaamaaleykum allo. asalaamaaleykum waaw téléphone bi moo xaw a sant Ndaw ak Sall wala Diop la màggatu ngeen tabarakallah damay wax ne bàyyi leen di jël xaalis di ko teg ci kaw bopp lal xale bu ndaw bu tuuti bi bu ko sàccee boo ëllëgee mu sàccaat kon ana qualité tey ko ñàkk a wóolu nit ki salaamaaleykum Baye Ndiaye. loo sama sang di ziar de. ku baax ko kan la Mamadou Ba. Mamadou Ba woote fan dëkk bu ñuy wax Balande. Balande Ndeer Malal waaw. fan la toll ci commune bu Ndeer Malal. kaa wax nga dëgg ana waa Balande Mamadou Ba ñëpp a ngi lay nuyu. ah dégg nga waxtaan wi waxtaan bi am solo bu baax. lay ñàkk qualité ñu ngi lay ñaanal yàlla wéral kër yi. allahuma amin allahuma amin yàlla def liggéey bi barke. allahuma amin di nuyu sunu jaatige Moussa Ngiraan. Moussa Ngiraan su ku baax waaw. ak sa xarit yooyu ñoom Bàcc ak ñoom Ahmed. ak ñoom Ahmed ak ñoom Demba. wallaay dëgg la ak ñoo ngi lay teewlu. ak ñoom Mamadou Sala waaw Mamadou Cheikh. wallaay dëgg la waaw. dëgg la na yàlla barkeel liggéey bi. amin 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 ak waa Balande yëpp ñu ngi leen di nuyu jërëjëf. jërëjëf mais kon loolu la dem na ba yow miy sàmm sax sa njaatige bi lay sàmmal yaa ngi koy wóola diku benn waaye mas sama ne Babacar ma ne ko loo sang yaram mu ne man damaa jaaxal man la mu ne ma fukki at maa ngi sàmm te man jàpp naa ne man daal li ma nekkee fi ma nekk man daal wóolatuma sa bopp ne lii du tayif ana kon tey lii salaamaaleykum asalaamaaleykum. wa salaam wa rahmatullah naa def. sant yàlla bu baax kookan la maa ngi jàmm. kookan la man Amadou Sow Samba Sadio. Amadou Sow Samba Sadio ñu ngi lay ziar maa ngi lay ziar bu baax. mbokki Samba Sadio yëpp yéen laa déglu. wallaay dëgg la aljuma bu benn. koor gi bis bu ne dina am sax wallahi yow dong laa déglu. wallaay dëgg la Sow yal na yàlla dimbali. allahuma amin Sow yal na yàlla fay. allahuma amin li nga def baax bu baax. allahuma amin yow laa déglu jaajëf. jaajëf yal na gudd fa nga ànd ak wér. allahuma amin Sow
jërëjëf ñu bokk di ko ñaanal sama nijaay Alaaji Mbay Seenabu lu nekk ci ñun moom la ak tey moom spécial dama leen koy may Fatou Fall ñoom tabaarakallaahu Amatulaay Ummi Yaasin Njaay moom benn jikko rek la am añ bi moom tabaarakallaahu tey añ ba pare njabootam añis kon soog na ma ñëwal di nuyu suma yaay bébé waaw wallaay ndeysaan soxna Ndogay Fall Yaasin suma yaay ko jur tabaarakallaahu yal yàlla fay ko xolam mbokk yi dem nañ ba tey nit ki mën nga nekk ak moom mu nga nekk ak moom ci service doo ko wóolu pexe mu ne mi ngi koy def pour jëlee la service bi waaye pexe mu ne mi ngi koy def pour ñu dàq la fenn wu ne daan la ko fenal te yow yaa ngi ko wóolu rek def ne ko baax la mais ana àdduna dem na ba tey doom ji nga jur wala sa doomu jiitle bi ci biir kër gi wóolatoo ko ndax ay pexeem sa baay jiitle bi ci kër gi wóolatoo ko ndax ay pexeem mais kon ana qualité pourtant yàlla sax da nga koy óolu ba ngay julli kàppat da nga ne ko iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu yow lay jaamu mais wóor na ma wóor na yàlla yow dong yaa ma doy keneen doyuma ci ma mën a am doole ba kenn duma mënal dara mbokk yi bu nu demee ba tey réew yi kenn wóolatu sa morom xeex bi dal ngana yi dal ana ñun tey ci loolu waaye itam nan di rafet njort yi dëkk ak nit wóoluwuloo ko te ku baax la ku yiw la yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne wallahi laa yumin xëy la man yaa rasulallah qaal allazi laa yumin jaaru baatoo ki nga ci yàlla am na ku gëmul ba mu ñetti yoon ñoo ko yow mi yàlla yónni kan la mu ne kutul wóolu nit ki fan ngay pexeel doomu aadama mbokk yi nanu yéenante jàmm ci kër yi nanu wóolante nanu baalante ak gis nga lekk gi ngay lekk ndox mi ngay naan kóolute moo tax nga mën ko lekk benn waay def na ko rek dafa fiire ba du lekk fiir mu ñëw fekk soxna si ne ci kër gi rek ak benn waay bu mel na Njuga Njaay lu ne mu wax ko dal ci kawam ndaw si nekk ku yiw bàyyi ko ba soxna si dem ñetti baat la ko laaj bu jëkk bi ndax danga ma fekkoon yaa ma jëkk takk ndax ba nga ma takkee xam nga ci man caaxaan ñaareel bi mooy nit boo ko wóolu te ko wàcc ñetteel bi boobu bëggul jéggal ko te waa ji kat moom wax dëgg yàlla bëgg na ndaw si lool xam naa la daloon yeneen ti waxoon la daloon waa ji yeneen te bo ñëwoon ci yeneen bi ne ko sama soxna ku mu romb rek da koy teg loxo mu ne ko wàcc ko mu ne ko dama koo bëgg mu ne ko téye mbokk yi boo nu demee ba sa jur ñemetoo ko jox kenn ndax yaakaar mu sàkkal la pexe dama doon wax ci Fadal Ba bu bari sama wëllëre sama xarit baayam daf ma nettali ma dem fa ndeysaan mu ne ma Fadal mii de gis naa ci moom jukko bu ma yéem lool mu ne ko balan la mu ne ma bu nit comme day jëndi xar ak yami jënd ca Daara Jolof bu yegsee xar mu jur bu ne dana ma woo ne ma diwa ko moom
nangam laa ko jënd bu dee xaalis ba ëpp na mu des na nangam mën na yéem na ma ci moom mais ku jub nii lay def bari na ku faatu alali jàmbur ndax say ci yow yaa leeralul yow dañ laa wulutu wulu kenn dem na ba ci teggi ñu bari tabaarakallaahu dañ naan bëccëg sàngam jeex bu yàgg ñi continuer di teg ana qualité 33 967 43 ngeen def ñaari 0 Louga FM 88.7 ñu yëkkati woy bi di ñaan soxna Safi dem yal na yàlla yokk leeram baax baax nag delluwaat tigi rek nuyu nag sama sang yu baax yi fu nekk mu waxe ci Modou Mansour ñu Babacar Pape Ndiaye Daouda Ibrahima Youssou doon naa jéem a lim waaye dama yaakaar doo mën a yegg sama sédde bopp soxna Ndeye Ndiaye wallaay ndeysaan ak Jamil waaye nag moo nee borom këram saa bopp la wax wallaay ndeysaan ko béy ak sédde rek màggat ba ak rek wallaay ndeysaan aji ngaan wallaay ndeysaan asalaamaaleykum allo waaw maam ñi daa dimbale bañ ñoo dimbale ñi daa dimbale ñoo naqaree dimbale wax nga dëgg de ndax mooy loolu ngay waxtaane wallahi koo fi defal lu baax ah ñaare la ci mujj rek ci ngay def mujjee la ilaha illallah na yàlla tax dëgg la lu fi waay di def na yàlla tax wallahi maa ngi soog a déglu nag sa dem bi nga di wallahi mooy jamono ji yàqu gi yàqu ba ndey wóolootul doom wóolootul ndey baay wóolootul doom wallahi doom wóolootul baay cey soxna wóolootul borom këram wóolootul soxna si dëgg la bii réew ba kañ musiba la xanaa nara topp nasaraan bi ba nasaraanu dugg kambug naari sa bora ëllëg la ilaha illallah waaye jekku ci sa morom rek lekkal mu rees te yomal xeam suñu teg ca buntu jàkka ja boo faatoo li ñuy jëkk a laaj mooy ku mu yoreel bor cey kon nga la ka sàccoon alalam lekk ko ci lu lewut la ilaha illallah jërëjëf Mahamad Gueye c'est bien xam naa ñaari minute rek mooy des Boubacar xam nga ñàkk a wóolu nit comme ni ko maam Amar Gueye waxee rek gars yi ñoo neexut gis naa benn waay boo xam ne moo yóbbu nit màkk te afaam ko yóbbu màkk yóbbu na ko Europe mu am xaalis mu yóbbu ko màkk mu ñibbisi fekk waa ji doon ngoro mu takk ndaw sa xoolal li mais yàqu dara seen diggante mooy li maam Amar Gueye wax xoolal li kon adduna bi tey lan la ñuy def kon adduna bi tey suñu demee ba mujj jamono tey kon li la Seydi Hadji Malick wax rek moo des ci ñu nuyu Baye Mbaye Diop di koy nuyu di ko ziar baax di ko ndokkeel moom wax dëgg yàlla jàmbaar la ay nee na koo diggante tokkusaan ak dog la ci ragal waaye li ci dee ragalu di koy ziar di ku baax di ko am yitte maa ngi nuyu sëñ Omar Ndiaye sama jarbaat ca Dakar bu ñanga Diop keroog Baye Mbaye Diop jox ma ko téléphone wax dëgg yàlla seede ci man lu baax kon Baye Mbaye loolu kontaan nañ ci loolu bu baax a baax ki newoon ci xarala gi Boubacar Sylla ci micro bi Mbaye Ndiaye bu mbéy delluwaat bi ngeen di nuyu sama nijaay soxna Fati Fall ak Noé Fall ak Yacine Ndiaye tabarakallah seenu njaboot ak Baye sama nijaay Ablaye Diop jël ko ma Abdou Fambaye Diop ca kër Sakoki topp suma waajur di ñaan sama waajur wu jigéen tam soxna Yacine yàlla guddal fan may ko wér kon lii lañ leen indi woon incha allah xam naa dem ba talaata ndax ku ne xam ne altine fête la di ndokkeel suñu mbokk yi nga xam ne rek mooy suñu mbokk chrétien yi li ñu jaamu yàlla ko yàlla nangu lépp lu jaamu yàlla yàlla nu yomb lépp lu mooy yàlla nu jafe yéen defal jàmmi àdduna jàmmi laaxira salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu jërëjëf ngeen jëf ci kanam nag ñu bàyyi leen ak programme Louga FM RTS jokkale leen seen national ci xabaar ci réew mi ak bitim réew Boubacar jërëjëf